ci biir wax ji ca fin ba nga ne bis bu Sonko nekkee président. waaw wala Diomaye Faye nekk président. waaw wut leen xaj tuddee ma ko. waaw loolu tamit mën na ne. le fait que yow nga bëgg a jël mbir yi ne jeex na. man c'est ça mon problème. mbir jeex na sa yaa ngi fi maa ngi fii. bis bu ñu yeggee ma fen tegaat ma fii man dama sérieux. damay ñëw fa ne Sénégal maa ngi jégalu de mën a fen kat. billaay saa waay rey nañ ko politiquement. mais Moussa da nga jàpp ni kon élection yi du bokk. suñu bokkee utal xaj yow ko fi buntu solution tuddee ma ko. ah Moussa waaw fen amul politicien amul sëriñ ki war ko def dëgg la képp ku mos a fen ci mbiru président Diomaye Faye wala mbiru Sonko ngay politicien ngay sëriñ fen la. maaleykum sama gars maa leen di ziar bu baax a baax Moustapha Dramé la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax nee na du moom kese moo fen quoi te bu ñu neexee tamit mën nañ ko wooyee doomaram bi nee na yoonam nekku si gaa ñi doon seetaani vidéo ba pare ñëwaat léegi. ne Diomaye Faye mii ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko du ñu bokk ci élection yi te du ñu nekk président. bi mu koy wax xut bu samaan la woon. wala xawsu la woon wala aktaab la woon. ban xeeti wàllu yi la woon ba wax loolu ak wax jooju fan la ko teg. waaw xam nga loolu question bi mu posé li muy tekki mooy moom c'est dans notre vidéo bi te maa ngi koy laaj biir moom mi posé question yi mooy. lépp lu mu gis te toog ni wax ko na dem seeti intégralement. intégralité bi. parce que ba ma waxee loolu ba noppi dama koy teg ne li may wax du baatin information la. ah ok. kon bu ko suivre woon amaana question bi du ñëw. loolu benn la te dafay valable ci képp kuy wax ci internet. boo gisee benn mot wala 3 mots ñu dagg nit tegal ko. di ko ci wax yow bala nga cay commentaire nga bañ am ci bàkkaar bi demal nga vérifier ji est-ce que yow li nga jot ci YouTube teg loolu vrai la wala faux la. wala est-ce que ni ko nit ñi interpellé yi waaj loolu si jublu loolu dafay am solo. dëgg la ñaari bi topp mooy xutbu day wax mu dëñ labdaal day wax mu dëñ nuju baaw day wax mu dëñ ma fàttali kuréel day wax mu dëñ wëllu yu day wax yàlla ne ko toppale fee nee naa ca dëgg wax na yénent yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam wax na yàlla ne ko li nga wax du am amut. kon Moustapha Dramé kon ay wax ki waxtu ko. yàlla dafay dimbale boo waxee muy ay fen. te xam nga lu ma koy jaax ci nit ñi. muy ba may wax dama ne Sonko du nekk 5e président. Diomaye Faye du falu. waaye bu Diomaye Faye faloo Sonko falu waaye nit ñi bu ñu wax dañoo war na jël ñaari wax yi teg ko. waaw mais lan moo tax ci biir wax ji ca fin ba nga ne bis bu Sonko nekkee président. waaw wala Diomaye Faye nekk président. waaw wut leen xaj tuddee ma ko. waaw loolu tamit mën na ne. xam nga nit ñi xam nga am na ñu ne fi ñu bëri ko ne xaj leen gën ne mooy lan ki am jabar ba noppi di njaaloo nag nit kooku rey ko moo dagan ci moom tax xaj rey dagan ci moom boobu temps waaye léegi ki am soxna ba noppi ki am jëkkër ba noppi moom it dem def rapport ak jigéen ji ko xaraam moom jamono boobu mu am bu yëg bu xaje ko gën nel benn ñaar ki dëkk ci njaaloo def ko ay yoon te kenn jàpp ko te moom wóor ko ni ko moom day njaalo moom te moo dem fexe wut ku ko def xaj mu nekk xaj ndax bàyyi njaalo moo gën nel benn ñaar nit ku màndu mooy bu fekkee man dama wax la ba pare yéegi ma wax ñaari wax yëpp Sonko parce que ñaar laa wax ñaari nit laa wax ñaari nit waaw kenn ki am na kenn ki fen naa waaw léegi bu dee nit nag na nga war def mooy màndu ndax la ma wax bii amul bii am na la nga te kat fii mais maanu gi ngay digle maanu gi nga digle yow defoo ko kay xam nga maanu gi nga digle lu tax defoo ko mooy que ne primo wax nga ni Ousmane Sonko du nekk président Diomaye Faye du nekk président bis bu ñu ko nekkee ci réew mi woo leen ma xaj waaw ba ma ci teg dama ci teg mooy dama ne leen information laa joxe pas man baatin boo xam ne dama ci toog te kat boobu jamono bëri ñu fen de nañu wax dëgg waaw bëgguma di ci ñëwaat parce que mbiru politique bëgguma di ci ñëw si trop boo si ñëwee si trop rek dégg nga ñenn ñi léegi boo saaga yàlla wala yént bi duñu la mere dañuy jàpp ne garaaw doomu aadama mën ngaa jum mais boo waxee président Diomaye Faye dara wala gars yi ñu bëgg la lekk loolu nag seetaan la mais du yàlla waaye ñoom seen meeting bi amoon Kër Massar président Bassirou Diomaye Faye taxaw la ñëpp di ko déglu mu ne ñun amuñ plan A amuñ plan B benn candidat la ñu am mu sappee Ousmane Sonko yow la ñu yaakaar est-ce que Sonko moom moroon candidat est-ce que moo seen président mais boobu sëriñ bi waxut boobu politicien moo wax yaakaar la waxee ci laa bëgg bokkut ak sëriñ ci laa bëgg ñëw bokkut ak sëriñ bi nga xam ni danañ toog prédire ne nangam dina am suñu borom dogal mu am te yow da nga bokkoon ci nit ñi nga xam ni macha allah da ngay wax ci at mi nangam dina am suñu borom dogal loolu am parce que mag ñi dañ naan xam yàlla ci li nga weesu mais soo toogee tamit appuyer ba pare taxaw ni diw mi bu faloo diw bi falu bu boobaa woo leen ma xaj
dafay daal di nekk loo xam ne la nekkatul analyse nekkatul analyste bi mooy wax nekkatul politicien mooy wax mais sëriñ bay wax parce que xëy na peut-être xool na ci kashfoom wala def xool na ci ay pettaawam wala xool na ci lasraar wala boo xool na ci li nga xam ne moom moo di mbir yi ñuy xoole ba am ci certitude moo tax mu dëggal boppam ne lii bu amee wooy leen ma xaj léegi foofu dama ci ñëw rapidement ma tontu la ma jàll ci leneen bismillah fen amul politicien amul sëriñ ki war ko def képp ku mos a fen ci mbiru président Diomaye Faye wala mbiru Sonko ngay politicien ngay sëriñ fen la amul ci kenn ku mu valable am ci ku mu valable te dama ne la man kenn lañ gis waaye ki fen doomu aadama bu demee ba fen doomu aadama bu demee ba fen xaja ko tane jamono bi ngay feñ ak koo mën a doon li nga wax fen nga xaja la gën ndax xaj déggoo ko mu wax mënoo ko juger dëgg la te xaj mandu na bu kenn mu ci dëgg xam du fen maqaamaab doomu aadama bu wax mu dëñ nag moom boo ko xaj sax ko gën moom far léegi nag yaay dem vaar nga xool ñaata doomu aadama ñoo taxaw wax ci mbiru président Diomaye Faye mu dëñ du ñu mos a existé fii ak fukki at ci politique dañu ko garante moo tax Khalifa Sall moo tax Barthélémy waxoon na ko Sonko ne ko kaay nga ànd ak Khalifa suñu gagné après 2029 ñu fexe nga nekk candidat booy gagné nga gagné kon moom xamoon na ko mais loolu information la mais loolu mooy li am tey mais yow Moustapha loolu mooy le fait que yow nga bëgg a jël mbir yi ne jeex na man c'est ça mon problème mbir jeex na sa yaa ngi fi maa ngi fii bis bu ñu yeggee ma fen tegaat ma fii man dama sérieux damay ñëw ko ne Sénégal maa ngi jéglu de man a fenkat billaay sawaay rey nañ ko politiquement mais Moustapha da nga jàpp ni kon élection yi du bokk suñu bokkee utal xaj yow ko fi gudd solution tuddee ma ko Moustapha am na ko fi waxoon lool de am na ko fi waxoon de man xam naa yow bi dara Moustapha Dramé nit ñi dañ koo xamoon ci li nga xam ne baatin da daan wax lii politique ndax lan loolu Moustapha waaw loolu moom buzz Sonko bi voilà vraiment Sonko parce que yow da nga naan wax mosuma gëm ne Sonko am na bës man dama yàgg gëm ne Sonko nag bu jëm daral la biir bi bëri balaa yàgg daral fokk ñëpp jënd xooli xew keke sa paas loolu su ma xel la su ak xam ñu ko dama xam ga mais loolu say ñi nga xam ne mooy sa classe nga daan àndal moo ko war a non non sama classe waaw maanaam dama xam waaw nit ñi par exemple tey Abdou Karim Xrum Xax danaa wax naan nañu bàyyi bu ñu waxee ñu ne sénégalais jëruñu xeexal jaajëf gars yi seetaan ngeen première partie bu pare léegi après dañuy dem seetaan ni deuxième partie bi pareeguñu ci Serigne Moustapha Dramé man nag Serigne Moustapha Dramé man dama gis ne moom warul woon sax yaatal ci lii nii quoi ndax moom wax na lu dëgg ba pare loolu jàll na quoi loolu jàll na Serigne Moustapha bi la Cheikh Sarr laajee ci mbirum xaj beeg mbirum Sonko du bokk Diomaye du bokk yow waroo si woon waxaat quoi du man kese man bokkuma si moo gën quoi comme ni ma ko waxee woon ci Farba Ngom rek Farba Ngom nee na bu daanu ñu bëri dinañ daanu nee na bu du moom kese mais man bokkuma si moo gën du man kese quoi loolu yàgg naa ko wax nit da ngay maanu quoi nit da ngay xam li ngay wax bu baax a baax mais merci Cheikh Sarr ci question yi nga xam ne yaa ngi koy laaj Serigne Moustapha Dramé ndax day tax ëllëg mu gën a xam li muy wax quoi Moustapha Dramé li nga doon wax yow xam nga ne yow ci baatin nga ko tegoon yow ci baatin nga ko tegoon nga wax lu nee nga yow léegi ñëwaat nga ne ci analyse kese nga ko doon teg yow boo ko tegoon ci analyse kese du la jaral nga naan bu Diomaye bokkee wala bu Sonko bokkee nañ wut leen xaj yeew ko fii nii ci buntu solution TV tuddee ko Moustapha Dramé non yow li nga doon wax moom tegoo ko woon ci analyse kese nee nga woon parce que moom pare na politiquement nee nga wax nga tamit Sonko riir bi nga xam ne moom la amoon nee nga comme si nag bu jëm dara la quoi après fu muy mujjee mooy wax ji jeex quoi non Sonko du genre yooyu noonu te Moustapha Dramé bu njëkk yaa ngi doon wax dëgg quoi ci Ousmane Sonko déglu naa sa benn vidéo nga ne Ousmane Sonko du politicien intellectuel la yow waxoon nga loolu noonu yow nga jàpp ne Ousmane Sonko intellectuel la bu pare yow nga wëlbatiku nangu ne Ousmane Sonko nit mën na kaa rey politiquement loolu mënul nekk Sonko kenn mënu ko rey politiquement noonu la fa demee bu njëkk yaa ngi doon wax dëgg mais da nga dem ba si dëgg bi xaw ma affaire nu mu wëlbatikoo noonu nga commencé daal di dal ci kaw Ousmane Sonko commencé di jéem a gis loo xam ne ñëwagul loolu yàlla rek moo ko mën yow nag nee nga du yow kasi yaa fen ci affaire Diomaye bi mais man fenuma
bokkuma si moo gën quoi moo gën man du man kese moo gën du man kese quoi nit da ngay jéem a honnête quoi xam ne yow boo xamul taxawal nga dëggal sa bopp ne man xaw ma boo xamul dara di woote sëriñ da ngay war a dëggal sa bopp ne man xaw ma dara quoi donte man waxuma ne yow xamoo dara ndax ñun yàgg nañ la seetaan yàgg nañ la toog yow yàgg nga wax benn affaire mu am yàgg nga joxoñ dara mu am loolu moom ñëpp seedal nañ la ko am nga xam-xam mais boo daanoo dangay nangu ne daanu nga quoi bu wax ne du man kese maa daanu noonu la fa demee gars yi ñu seetaani deuxième partie bi après ñëwaat léegi ak Moustapha Dramé ak Cheikh Sarr. ndax bu doon man kenn rek maa mos a wax ci affaire élection présidentielle yi man kenn rek ma fen ci lay métti ci man. mais kan ak kan a fen. waaw may ma boobu la yaay wax yow rek fen. du ma tudd wala boog nga baal ma am du yow. am na fi mais Amadou Ba seet na fi benn xalifa général la ma ko wax déggoo ko waaw man gis naa ñaar xalifa général yu mu seeti. ñu garanti ko ne ko incha allah taala affaire bi yow la. am na fi. ah bon nga YouTube xalifa général am na fi. waaw ñu ne ko ñu Amadou Ba seet na fi ay xalifa ñu ne ko incha allah yow la. yooyu de rëcc na ma. waaw loolu rëcc ma rëccu ma. nel benn. yow nel benn. Ousmane Sonko bi premier ministre taxaw na Kër Massar ne moom gisut ku koy tere dem ci élection yi présidentielle yi gisut. mais bokkul waaw même Cheikh Sarr boo na bokkul na question bi doon ma ngi tontooti. waaw sëñ Moustapha tamit bokkul nag xam nga politicien bi wax ak sëriñ bi wax xam nga. politicien ak sëriñ bi ñëpp dama ne la wax mu deñ moom kenn ko def moom. mais mbiru politique nappante la rek. Ousmane Sonko léegi lu tax nga bëgg valable peut-être xam nga non sëñ Moustapha Dramé bokkul ak Ousmane Sonko yéen ñaar bokku leen. lu ñu de yow man yàgg naa laa suivre. pour te dire vrai. nga toog wax benn vidéo ne nangam ji day am. balaa diir nangam jooju am. wala man kat benn ruu tàggu na ma. te balaa ñu génn semaine bii nit kooku dana génn àdduna suñu borom dogal loolu am loolu xam nga wax nga ko mu tombé wax dëgg yàlla. ku dégg sa bàmmeel. parce que man nit moom ma. mais tey Moustapha Dramé mi wax ak président Ousmane Sonko mi wax bokkuñu. atte waaw léegi parce que kii politicien la. xam na ni gem bi nappaate la il faut mu nappe ne man mii gisuma ku ma tey doon nangam. nappante la rek. léegi nappe yow yaa xam yàlla xamul nappe te benn dama ciy ñëw mu wax mooy. la ma yàgg wax mu am ca laa sant yàlla ba ma waxee amut yëngalu ma. nit ñi la doon jëlee di la taf di taf xaj ba léegi nañ ma waxee doomi haram yi. subhanallah. jaajëf gars yi ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bi maa ngi leen di ñaan nag. ku seetaan vidéo bi ba egsi ci partie bii nii maa lay ñaan nga abonné nga like nga partage vidéo bi ndax liggéey bi ñoo ko bokk quoi seetaan ngeen Moustapha Dramé lim fi waxoon ay jamono seetaan ngeen tamit li nga xam ne loolu la waxaat tey dégg ngeen bu baax ba li nga xam ne loolu la wax yëpp Moustapha Dramé comme ni ma ko waxee woon rek moom dafa taxaw ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi waaw loolu la wax quoi wëlbatiku ne Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi ba mu neex ko mu ne Pastef amul benn candidat boo xam ne dina mën a bokk ci élection bi ndax ñoom dañ leen a éliminer carrément pare nañ quoi ci politique ñoom dee nañ ci politique loolu la wax quoi moom lépp di leer moom nag dama jàpp ne jineen yi xaw ma ay jinne ñoo koy wax nee na moom waxewul baatin nag nee na moom ci analyse lay wax bu wax na fi li nga xam ne loolu la Barthélémy Dias waxoon kooku nga xam ne moo gën a ñàkk xam-xam ñëpp dana woon ne dafa bëggoon nax Ousmane Sonko bañ Barthélémy Dias moo fi teewoon ne moom nee na dafa gis ak Ousmane Sonko ñoom ñaar ñuy waxtaan mu ne Ousmane Sonko yow dafa am leen lu ma la bëgg a wax dama bëgg nga bañ a nekk candidat ci élection bii nii nga ñëw ñu boole suñ doole ñu jàppale benn candidat muy Khalifa Sall quoi ñu jàppale ko mu nekk président ci 2024 bi nee na loolu la wax Ousmane Sonko bañ loolu noonu Ousmane Sonko dafa bañ ba tëdd ci suuf xam ngeen yéen ñëpp xam ngeen ne Barthélémy Dias moom workat la kuy wor moom ngay jàppale loolu la quoi gis nga Ousmane Sonko bu dof-doflu woon ba jàppale Khalifa Sall moom Barthélémy Dias ñu jàppale Khalifa Sall bu mu nekk président Khalifa Sall buy def premier mandat am jeexal ay atam sax dootu ko may mu nekk candidat ci 2029 bi Barthélémy Dias loolu noonu la ko waxee woon su boobaa ñoom ñu xool beneen candidat boo xam ne ñoom dañ koy jàppale mu nekkaat président su boobaa ngeen yaakaar ne Barthélémy Dias bi nga xam ne moom ngeen xam tey dina nangu Ousmane Sonko nekk candidat est-ce que yéen xalaat ngeen ne Barthélémy Dias dina nangu loolu noonu ak li Barthélémy Dias def Ousmane Sonko yépp Ousmane Sonko xeexal ko bu fal ko maire
mu wëlbatiku war ko mu ne Ousmane Sonko folo ko du si dara yàlla la quoi moom mu ne yàlla moo ko fal Ousmane Sonko dina dof lu bu nangu toog seen ginnaaw ñoom quoi seen politique bu salte bi nga xam ne ñoom noonu la ñuy politiquer loolu nag moo naxoon ki nga xam ne mooy Moustapha Dramé moo ko naxoon quoi pour moom Barthélémy Dias daal benn ponkal la benn borom xam-xam la boo xam ne lu mu wax loolu mooy am quoi du jaas waaw Barthélémy Dias lu mu wax du jaas yéen a ma gën a xam non Moustapha Dramé loolu moo la daaneel quoi loolu moo la daaneel tamit li nga doon wax da nga bëggoon gars yi jàpp ne yow da nga am xam-xam yow ci baatin ngay waxee yow dañ ko gis donte nag yàgg nga tàndu ay affaire muy am yàgg ngay wax ay affaire muy am loolu nag dama ko jàppee tàndu jàppee wu ma ko xam-xam ndax man mii dama koy def keneen ak keneen da koy def nga xool mbir xam ne lii bu ñëwee nii lay demee nee ngay nag yow nekkul yow kese yaa fen ci mbirum Ousmane Sonko Bassirou Diomaye fii waaw comme ni ma la ko waxee rek man fenuma moo gën du man kese maa fen waaw bëri nañu ci fen trop am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo gënoon naan ñii dee nañ politiquement ñii doon Sonko du mës a nekk président Sénégal Bassirou Diomaye Faye sax kooku moom xalaatuñ ko woon sax xalaatuñ woon ne moom dana ñëw ba nekk président gars yi ñu ci bëri dañ doon wax ne amul benn candidat boo xam ne dana jógee Pastef nekk président boobu seen xel demul sax ci Diomaye nga gis yàlla li muy def quoi yàlla fi mu laaxoon Bassirou Diomaye Faye wan ko Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko teg ci bëtam génnee ko ne kii nii mooy sama candidat na ko ñëpp voteel yàlla def élection yi ñëw ñëpp voteel Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye ñëw nekk président tey jii nii bett ñu bëri nag bett ñu bëri buñ waxee ñu naan Sonko falul Diomaye yàlla moo ko fal affaire yooyu noonu sama gaay yàlla bu ko jaareel woon ci loxoy Sonko est-ce que Diomaye dana falu président Sénégal 2024 bi ci loxo Ousmane Sonko la ko yàlla teg bu joxoñoon benn dof sax bu joxoñoon benn Moustapha Dramé sax gars yi votal ko yàlla moo defoon loolu quoi jël président bi nga xam ne moo war a jiite Sénégal ci 2024 bi teg ko ci loxo Ousmane Sonko ne ko doxalal loo wax noonu la foo jëm foofu la ñëpp topp ko ñëpp ko bëgg ko te Ousmane Sonko dafa dugg ci xol yi ba léegi nii génnul ci xol yi te gëw ma ne dana mës a génn ci xolu nit ñi ndax def ko fee liggéey nag def ko fii liggéey tuumal nañ ko fi lu ne gars yi jéem nañ ko rey sax mais mënuñu ko yàlla moo koy aar na ko ñëpp nangu quoi na ko ñëpp nangu ñaata nit lañ fi faar ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye rek ñaata nit lañ fi faar lii du am xëy suba loolu am gars yi waaru lii budul yàlla kan la kon kan la Moustapha Dramé yow yaa waxoon ne yow Moustapha Dramé yow yaa waxoon ne yow boo fenee yow nee nga da nga am fula quoi da nga am fula sa bopp rusoo taxaw ne yow da ngaa fen wax nga ko dëgg la wax nga ko mais xam nga ne fen nga ne yow nee nga du yow kese yaa fen yow assumel sa fen rek yow bàyyi fenu ñeneen ñi yow fen nga nangu nga ne fen nga assumel sa fen te nangul ñeneen bàyyi ñeneen ñu quoi yow gérer sa bopp rek yow sa xam-xam bokkoo ko ak kenn yow sa xam-xamu bopp nga yor keneen xam-xamu boppam la yor keneen ak keneen xam-xamu boppam la yor waaw bi ngay waxoo ne ñun dañoo boole suñu xam-xam gis ne lii mooy am dinga wax ci sa bopp jóg dem télé waxal sa bopp kon boo fenee yow nangul ne yow fen nga yow fen bi ci sa bopp la yem quoi yow fen nga waaw taxaw ne Bassirou Diomaye Faye bu bokkee woo leen ma xaj bu pare wëlbatiku di ko bañ quoi dégg naa sax temps yi le passé nga ciy jéem a menacé nit ñi naan ku mu wax xaj dugg na fii génn fii nee nga tamit ñun bu neexee nit ñi nañ la wooyee dooméram yow yaa tey quoi du yow kese yaa fen man nag yàlla dafa dogal mënuma la manque de respect quoi loolu moom mënuma taxaw wax ju ñaaw fen moom yaakaar naa garaawul quoi ku fen ñu ne ko yaa fen moom yaakaar naa garaawul mais man mënoon naa wax ju gën a ñaaw wax jooju noonu mais moo fen rek laa mën a utiliser bu fekkoon ne keneen la koo xam ne wootewul sëriñ wootewul dara lu dul simple politicien moom danaa jaar fi gën a ñaaw quoi mais wax ji moom buñ gisee ne dafa xaw a manque de respect wala dafa xaw a yaradiku maa ngi siy jégalu bu baax a baax fen nag ku fen nag moo fen rek lañ mën a utiliser ndax yaa ko wax nee nga boo fenee nañ la wax ne fen nga nee nga boo fenee da ngay taxaw assumer ne yow fen nga loolu moo tax man tamit ma wax loolu ma wax ne fen nga loolu la quoi yow yaa ko wax yaa ñu ko autorisé moo tax man ma waxee ko noonu wax ji bu dëngee maa ngi jégal bu baax a baax sama gaay
Moustapha Dramé moom respect rek la ñu am si yow incha allah góorgóorlu bu baax a baax lépp looy waxati xool ko boo xam lépp looy waxati fekkee da ngay seet fekkee sëriñ nga fekkee ci cëru sëriñ ngay waxee taxawal ne man sëriñ la ci cëru sëriñ laay waxee bu fekkee ne da ngay analyse ne damay analyse yaakaar naa ne nii lay demee analyse moom yaakaar kese la nekkul da ngay doggu ne lii mooy am te yow dangaa doggu woon ne lii mooy am bone bu amul nañ ma wooyee xaj kon yow lépp lu ñu la wax rek yow yaa ko teg sa bopp yow lépp lu ñu la wax yow yaa tax ñu wax la ko noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo ak beneen VAR jaajëf sama gars yi